léegi duñ des si waxtu bëreetul mais dañuy tëjee partie bi nga xam ne ni sànq mu la fekk ngay dégg bu am solo. si wàllu Ousmane Sonko dégg nga dem déclaration bu mu def nan nga jàngatee déclaration bi. waaw déclaration mu wax dëgg yàlla Ousmane Sonko mu sell mu baax mi te damaa bëgg booy wax nga wax loolu. Ousmane Sonko mu sell mi mu baax mi moom la ñuy topp tey moom la ñuy topp ëllëg Ousmane Sonko mooy Sénégal actuellement liy dox ci réew mi lépp Ousmane Sonko moo koy doxal waaw mu neex mu naqari fi mu toll nii liy dox lépp Ousmane Sonko moo koy doxal chaque jour moo ko dama ne Ousmane Sonko bu toogoon fee mu toog ne jàllu këriñ bi laa bëgg ngeen falal ma ko léegi nii gars yi falal ko mooy jiite réew mi kon Ousmane Sonko réew mi fi mu toll ci moom la dépendre waaw Macky Sall dafay nekk nii rek mais démissionné na bu yàgg parce que moom ba xeex jotee dafa taxaw xeex ak Macky Sall duma Macky Sall ba Macky Sall daw pour l'instant bàyyi nguur gi te nag dinaa la wax benn affaire Ousmane Sonko mbaa xam nga ne bis buñ ko laalee réew mi tàkk barke Alxuraanu Karim man ay nit a may wax ay kilifa xam nga wax naa leen ñoom fi teg di ma wax loo ma xam loo xamante ne am loo xam ne moo ko waxoon réew mi tàkk wala ñu bama Ousmane Sonko buñ ko laalee réew mi tàkk lii man maa la ko wax barke Alxuraanu Karim ci baatin wala ci baatinan wa saayiran buñ koy laal réew mi di tàkk moo tax ñemewuñ ko laal ñoom xam nan mbirum baatin bi ci nekk lan moo tax jëmewuñ koo jël yóbbu ko kaso te pourtant fi ñu ko yóbbu nii kaso la parce que Ousmane Sonko ndeke musuñu xam ne dañ doon dégg rek fausse information parce que ci nit ñi leen kaan déggee mu Ousmane Sonko moo ko waxal boppam moo ne carrément dañoo ñëw këram gas ay câblam coupé courant bi dagg ko amul wi fi amul dara te courant actuellement lépp dafay dox ak nouvelle technologie ak courant boo amul courant doo am ndox doo am dara frigo bi du sedd ventilateur bi du ëpp dara du ëpp doo mën a liggéey ay doom duñ mën a jàng alors tey jii la preuve en est que doom tey amul bac léegi dafa mel ni man li ma doon wax seen ci sénégalais yi maanaam dañuy fase jabar fase waale doom léegi Ousmane Sonko dañ koo tëjaale ay njabootam parce que tëj nañ ay doomam léegi ana droit de l'enfant tëj Ousmane Sonko jar na nga tëj ay doom yoo xam ne ëllëg xamuñu lan war a mën a jëriñ ci réew mi ay xale yi ndaw te bu nee taaw boobu moom mooy def bac am na ay rakam yeneen ñi ngi doon jàng kon ñoo ñëpp ça veut dire que ñoo ñëpp seen jàng nul la noonu pour lan kumba am ndey kumba amul ndey lépp ñu toog kan Macky Sall dictateur di buum di bombi moom kese mooy doxal ci réew mi magistrat yi nga xam te ne ñoo jëloon atte Ousmane Sonko doon wax dëgg ñu jël leen yóbbu leen ci àll bi Kédougou ni leen yéen dem leen toog magistrat yi nga xam te ne nii ñoom ñoo teg Ousmane Sonko daan yu 10 tëj ko 2 ans alamaan ko xaalis ñu yokkal leen seen Ousmane Sonko laa leen wax ne ma ne leen liñ ko def affaire banditisme la dañ koy jaay doole kumba am ndey kumba amul ndey la ci réew mi koo xamante ne nii deful waxut violé wut avocat magistrat yi setal nañ ko ñi ko waroon a jugé setal nañ ko ñu jël leen yóbbu leen Kédougou ñi nga xamante ne nii dañ koo daan yu rëy Ousmane Sonko ñu jël leen tey jii jox leen ay grade ni leen yéen a fi nekk te loolu lépp ki ko jiite mooy Macky Sall dictateur kon kumba am ndey la kumba amul ndey deuxièmement li ci gën a métteeti ndeke parce que man ci tabaski gi gis nañ Ousmane Sonko ak Moussa Sam te kenn mësu koo gis bi mu ñëwee moom moo ñëw taxaw wax ne moom dafa waroon a watu nangam saale parce que bëggul wax lépp. bëggul nee moom bëggul wax parce que ñi ngi doog a comprendre. watutoon li tax watuwutoon parce que amul courant amul stableul amul ndox amul dara. mu wut lamp ngay wax Macky Sall yow loolu ngay wax. lam la set. mais mu wut lamp mais nit boo stable amoo courant amoo loo lekk amoo dara ñu gas këram dagg fiilu courant bi dañ ko doon dégg jàpp ne fausse information la ndeke du fausse information dañoo dagg fiilu courant bi plombier yi dem fa di liggéey ñu leen doo dugg yaayam dem fa ñu ne ko doo dugg ay jabaram mënu leen gis ay doomam bëgg a jàngi ñu ne leen doo jàngi la preuve en est que tey jii baga ngi nii amuñu ko am na ñoo xam ne tey jii bu ñu ko defoon seen doom ñu génn ci réew mi yuuxu parce que amoo lu dul sa njaboot doomu Ousmane Sonko tey ji ëllëg xamuñ mënuñoo xam tey lan la war a doon ci réew mi ëllëg mais yéen ay naafeq ngeen du ngeen wax loolu. Non ankay mais wax leen loolu ngeen war a wax. Ousmane Sonko du doom waa léegi defar naa léegi sëñ Bara calme nga toogaat balaa sa drap bi di yàqu léegi yow doomu Ousmane Sonko du moom rek moo fi ñàkk bak am na yeneen doomu jàmm yi nga xam ne tamit ñàkk nañ ba te manifestation yi moo tax ci waxu naafeq yaa ngi nii parce que yéen a gën a xam li xew ci réew mi yéen xam nga ne doomu Ousmane Sonko bu toogoon doon nelaw sax ñu yëkkati ko sax bu demee day admis d'office parce que doomu Ousmane Sonko jàngaakun la kooku bis bu set xam ngeen ne moom caaxaanut fooy wut deful dara ci njàngam la concentré wu tey ji leer na ma ne am na bac mais tey ji Macky Sall dictateur moo naan tey ji nan baare njàngam parce que moom moo ko wax moo ne Pastef buñ amati jàmm ci réew mi
loolu kenn war na ko wax Nations Unies tey jii toog di xoole ana droit de l'enfant duñ ci wax dama leen laaj mais nan wax ci loolu oh. sëñ Bara bu fi jooyee de. non lii dafa metti barka alxuraanu karim lii dafa metti kenn du wax ci réew mi ku wax ñu tëj la ñaata personne tey jii ñoo dem palais ay caga yoo xamante ne nii xeesal ba weex tàll seen xeesal yu mooy yooyu dem buntu palais taxaw fi di jooy Macky Sall génn recevoir leen 17 personnes dem buntu kër Ousmane Sonko dem fa taxaw di seet Ousmane Sonko di jaay yërmande ñu tëj leen ci kaso bi 17 personnes. non 17 personnes sa waay 17 personnes non am na ci loo xam ne yéen ay naafeq ngeen yéen a ko war a wax te du ngeen ko wax te sama saar gi bu ngeen ko def fenn di ngeen koy dugal lii day dugg de barke alxuraanu karim day dugg. ñun faruñ fenn loolu moo tax ñu ñëw si yow dem si yéen tey laa ciy xam dara ndax dana dugg. barke ñun la dana dugg bu duggul man def leen violation de domicile sama kër ngeen ñëw laaj ma leen intéressé ma jox leen ko li ci des mooy bëgg a wax ngeen ne coupé leer na ma ne da ngeen maa dëpp caméra waaye jëlut barke alxuraanu karim bu duggul ngeen am problème. ban problème la ñu am si loolu. dama leen ni porter plainte laa la wax. yow yaa am plainte bu fee di. day dugg waa d'accord mais day dugg lii moom day dugg. ñun waa Wassare faruñu fenn. ñun suñu yoon nekkul si Ousmane Sonko suñu yoon nekkul si Macky Sall ñun société moo ñu fi teg moom la ñuy liggéeyal donc askan bi la ñuy liggéeyal léegi yow yaa am droit boo neexee nga force Ousmane Sonko boo neexee Adama force Macky Sall suñu yoon nekku si mais doomu Sonko bi ngay wax doomu Sonko du moom rek moo ñàkk bak Sénégal yi am na ñoo xam ne ñàkk nañ bak te manifestation yi bokk na si lu tax ñu ñàkk seen bag yi parce que toog nañ ay jours yi nga xam ne ñoom jànguwuñ teg Macky Sall si la bokk Ousmane Sonko si la bokk donc bul xëcc doomu Sonko kese. yow da ngaa mës a dégg doomu Macky Sall ñaxtu ci lenn lu dul jël fi ay millions di ko wasaare ànd koog ñoom Pawlish Mbaye ànd koog ñoom Wally Seck ñooñu jëmuñu fenn di ko jëlal leen terrain uniquement ñu cay football ak ñoom Arma ak ñooñu booy yooyu di jël xaalisu réew mi di leen ko jox da ngaa gis booy bi mu dem ci këru diine wala këru fenn wala ñëw ci banlieue bi Parcelles wala Pikine di fa tuur xaaj di jàppale néew doole yi ñu ne mbënd mi fii am na fii wala kër gi amul néew doole mu def ko mais defu ko pour lan du ngeen wax ci loolu yéen pour lan du ngeen wax ci loolu. ñoo ngi ñëw si pour nga wax ci loolu. non mais ba ma ko namay wax da ngeen ko coupé. waaw dana leer loolu dinaa ci xam dara. loolu dinaa ci xam dara. léegi noo gisee conseil casserole boo xam ne tey Ousmane Sonko wax na ko ñu def. tey dañ koy def ba mu neex te li may wax mooy que ne bu ko kenn def génn 15 secondes du gàtt sa kër loolu lañ war a ba na ñëpp génn muy maire muy paa ñëpp ñu wane sunu naqar ak sunu tiis takk bracelet yi takk ay banderole génn taxaw def ko na ko ñëpp taxaw def parce que lii gouverneur wax te jógewul ci moom ci Macky Sall dictateur bi fa la jógee mooy que ne marche bu mu amati waa Pastef moom buñ fi amati jàmm loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg. parce que loolu mooy rey Sénégal parce que Ousmane Sonko mooy sunu sànni tàccu moom nañ fi dese buñ caaxaanee xoole nag ban sànq Ousmane Sonko ñoo xam man damay tuxu je quitte le Sénégal damay dem Gambie. léegi tey la anniversaire am loo koy wax ak loo koy ñaan. li may wax ci anniversaire mooy loolu anniversaire mooy tey na ñëpp génn ñu feete ko ci mbedd yi maire ak Pa Dakar ak Ziguinchor ak Louga ak fépp na ñëpp génn ñu seere ko ci mbedd yi ba guddi ñu xool. moom mu lay dégg moom xam naa. non kooku doomi xaram la bul wax samay wax bul wax ci kooku gaynde bul wax ci kooku doomi xaram la. mais ñun Sonko bu ko jàppee kenn du wax non bul wax ci kooku bugguma sax ngay tuddaat turam parce que damaa tàng. bugguma non Fall bugguma ngay wax déedéet bul wax ci loolu bugguma ngay wax ci ñooñu di wax ci lii. déedéet bul dugali tool kooku doomi xaram la dëkkul ci réew mi kooku Allemagne nga mu nekk mooy Sénégal am mais fii du Sénégal moom du ñëw 154 plainte la fi am du ñëw kooku du sénégalais Macky Sall la doon topp te Macky Sall dematul amatul candidat jaaxle na. dina fa teg keneen. Macky Sall moo fiy teg wala Ousmane Sonko moo fiy teg li may waxati seen mais yow gaynde yow bàyyi li non bàyyi li ngay wax. bàyyi sa affaire non wuy ma Fall boo bëggee ñu eggalee émission bi da ngay wax lu leer wuy ma boo bëggee ñu eggalee émission bi da ngay wax lu leer da ngay wax dëgg non bu dee dañ laa fay pour nga ñëw man ci sëñ ba dëkkee man pour wax loo ko wala pour dugal ko du ma ko nangu danga may déedéet lu am loo xam ne du ma ko nangu yow yaa gën a xam li xew ci réew mi déedéet non yow yaa gën a xam li xew ci réew mi yow ban réew mi kan la fiy teg Macky Sall koo xam te ne jeexal na dem na sàcc na sunu alal dem na mais looloo am BRT bi sunu xaalis la Ousmane Sonko ko war a fay bor la terre bi sunu xaalis Ousmane Sonko ko war a fay bor la péage bi noonu bu Ousmane Sonko toogee 2024 moom moo koy fay nga may tuddal ay nangam ak mag waay yow waay Fall gaynde wuy ma am na yoo xam ne bugguma ko nag de man kenn fayu ma dama lay wax rek man maradi peuple bi laa fi nekkal Ousmane Sonko fi ne jamono ji dama ne la réew mi Ousmane Sonko yi dirigé ci loxo Ousmane Sonko la ko yàlla teg barke alxuraanu karim ci loxo Ousmane Sonko la ko yàlla teg borom xam-xam yëpp xam nañ li may wax kenn du ko dindi
fii li fi Ousmane Sonko bëgg loolay am bu dee ñëpp nañ génn ñëpp nañ génn bu dee ñëpp nañ añ midi pink ñëpp añ midi pile Macky Sall desetu fi dara lu dul ranger ay bagages am te dem abal ñu réew mi point. jërëjëf sëñ Bara instant yi lang tàng na instant yi moo ngi ñàkk tooy xeeb bu ñu fi yemoon émission bi ba mootul dina wax loo xam ne ba mootul dina dem dañu ko porter plainte te loolu laay bañ parce que moom suñu xarit la léegi yan kàddu ngay tëjee rek. non li may tëjee daal mooy di waxaat patriote rek ah ñu gën a góorgóorlu gën a defaraat toogin bi nekk benn say yëkkati ndoo dóorandoo loolu la te xam ne Ousmane Sonko moom mooy sànni tàccu bi buñ seetaanee ba mu dem ñoo xam Karim Wade bi ko fi Macky Sall tëjee dafa daw assumer responsable mënoon na def Nelson Mandela Khalifa Sall bi ko Macky Sall tëjee bi kaso bi méttee daa woote ndimbal ñu génne ko kaso ba mënoon naa toog Ousmane Sonko nan fi am muy xeex ak Macky Sall tey jii ba wàcce ko ba yóbbu ko tey jii première kaaw combat bu mag bee des nga mooy ban mooy déjjati ko pale yóbbu Ousmane Sonko pale 2024 jeex na bu ci tegaat baat. moo ngi noonu sëñ Bara moom borom kéemaan borom ku ma am ndey ak ku ma amul ndey fu mu toll nii nag mën nañ xam si réew mi que moo fi am ku moo nekk ku mu am ndey ak ku moo nekk ku mu amul ndey mbokk internet yu Wassare Célébrité lii la indiloon tey seen biir émission l'homme de la semaine. L'émission qui est au cheville de toutes les générations sur Wassare TV. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de vous abonner sur Wassare Célébrité et mangez beaucoup de bananes parce que ça vous fera du plaisir. Merci, sama cameraman, Pape Bidi. Ciao, merci beaucoup.